أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di sant yàlla bu baax ci bi ma ñëwee ci jataay bii di jataay boo xam ni am naa ci mbégte lool ndax fekk fi suñu mbokki jullit yoo xam ni yàlla teg na leen nattu nu war a laabiranteeg ñoom ci xam ne ab jaam faw rek muy dajeeg ay nattu yi nag mën naa wuute waaye mënu la ñàkk ndax kër gii nu ne muy àdduna kërug nattu la wa nabluukum bi sharri wal xayri nattu yi mën naa nekk xéewal mën naa nekk safaanub xéewal ba tax na lépp lu fi waaye nekk ci àdduna rek na nga xam ne yaa ngi ci nattu kon adduna lépp ab natt la suñu borom dana fee indi ngir nu am diggante buñ fii ne diggante boobu yi nag bu nu fi nekkee ba jóge fi te la suñu borom bëggoon nu nekkee ko fi buñ demee mu defal nu tawfeex xéewal nu dugal nu ca àjjanaam yu sell yooyee bu fekkee dañ fee nekkee safaan nag buñ demee mu lijjanti koog noonu kon fii bërëbum nattu la li am solo nag ci bépp jullit mooy mu dëgëral yaakaaram ci boromam subhanahu wa taala xam ne sunu borom buur bu bari yërmaande la buur bu maanu la itam buur bu am xikma la itam buur la boo xam ni dara ump ko lépp lu xew xam na ko te lépp lu xew ci yow it am na sabab am na sirru itam am na lu tax suñ borom dogal loolee ba tax na buur boobu yi boo demee ba gisatoo kenn moom ngay deseel waxtu ne da ngaa war di wéeru ci moom xam ne moom ba nga ñëwagul ci àdduna la tàmbali di la lijjanti di la dimbali ba nga ñëw feeñ ci kaw suuf mu boole laak ndey joo xam ni da laa yërëm bëgg am ci yow yërmaane joo xam ne sax yaa ko gënal boppam nga di ko xañ lu bare bari te yërmaane jooju suñu borom moo ko def ci sa wayjur ànd ak loolu mu di la dimbali ba ni nga nekke mag kon buur boobu yi nga xam ne musulaa bàyyi benn yoon te waxtu ne mi ngi lay taxaw kooki yow it da ngaa war a jéem a rataxal sa digganteeg moom defar ko di dund ak moom ndax wax na ne moom mi ngi ànd ak nun waxtu ne wa huwa maakum suñu borom boobu nag li gën a mat a xam mooy nga xam ne borom yërmande la te wax na ne yërmandeem xajoo na lépp wa rahmati wasiat kulla shay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca xareb Uhud dafa gis soxna soo xam ne da doon wër doomam di ko wër ba gis ko rek taf ko ci dënnam mu daal di wax ne ndax jigéen ji dana jël doom ji di ko sànni ci xal Seydina Omar ne ko déedéet du ko def mukk te di ko tey de mu ne lallaahu arhamu bi ibadihi min hadihi bi waladiha sunu borom ni mu yërëme jaam ñi moo raw ni jigéen ji yërëme doomam jee kon sunu borom tabaraka wa taala jaam bi war naa teewlu yërmandeem jooji nga xam ne dara génn ko waaye war ngaa teewlu itam cofeel gi am ci doomu aadama ndax moo tax mu teral doomu aadama wax ne wa laqad karramna bani aadama wa hamalnaahum fi lbarri walbahr wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdilan suñu borom dafa teral doomu aadama tàggatal ko mbooleem li ne ci kaw suuf ak ci asamaan si muy liggéeyal doomu aadama jant bi nun lay liggéeyal suuf si gis nga gàncax geeg
mboolem jur gi fi nekk yépp suñu borom da ko def ngir doomu aadama moom doomu aadama nag yitteem war a nekk boromam subhanahu wa taala wax na ci alquran ne wa saxara lakumul fulka li tajriya fil bahri bi amrihi wa saxara lakumul anhaara wa saxara lakumu shamsa wal qamara daa'ibayni wa saxara lakumul layla wan nahaara wa aataakum min kulli ma sa'altumuuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha suñu borom dañoo tàggatal lépp doomu aadama mënta naaw waaye yàlla jox na ko xel moo xam ni defar na ci jumtukaay boo xam ne mën naa naaw ci jaww ji doomu aadama amul kattan gu bari fas moo ko ëpp doole waaye yàlla defal na ko xel moo xam ni tàggat na fas ba di ko jëfandikoo moog nag yi di leen bayee ak di leen jëfandikoo ci ay soxlaam kon suñu borom danoo tàggatal lépp te nuy am mbindeef rek ci biir mbindeefam yi yëmut ci loolu wax na ne ruux gi ne ci doomu aadama ak ruuxama da ko askan ci jëmmam ju sell ja wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi nga xam ne ruux gi ne ci suñ jëmm yi wuute naag gi ne ci mala yi nga gis kon doomu aadama jaam maanaam mbindeef mu yàlla fonk la suñ borom wax na ne waxtu wu ne mi ngi bëgg yow nga wut si ko te boo doxee benn jéego yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bi imaamul Buxaari nettali ak imaam Muslim yëpp wax ne ana inda zanni abdi bii wa ana maahu ida dakarani fa in dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi wa in dakarani fi mala'in dakartuhu fi mala'in xayrin minhu wa in taqarraba ilayya bi shibrin taqarrabtu ilayhi diraan wa in taqarraba ilayya diraan taqarrabtu ilayhi baa'an wa in ataani yamshi ataytuhu harwala te mooy sunu borom ne yow waxtu ne maa ngi ànd ak yow boo ko yëgee boo ko yëgul saa yoo ma fàttalikoo yow kese ma fàttaliku la man sunu borom man sa borom man kese boo nekkee ci biiru nit fàttaliku ma ànd ak mbooloo moo xam ne ñoo gën ñi nga nekkal fàttaliku la te fàttaliku sunu borom ku ne bëgg na ko sunu borom bu la fàttalikoo sa lépp jag mu teg ca ne soo doxee benn lu mat fukki centimètre wut si ma dox mètre wut si la boo doxee mètre mu dox kilomètre wut si la yëmut ci loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sunu borom day wax doomu aadama ne ko yabna aadama qum ilayya amshi ilayka wamshi ilayya uharwilu ilayk ci hadisu imam ahmad te mooy saa yoo amee yitte jug wuti sunu borom rek sunu borom dalay gàttandu soo doxee nag wuti ko nag mu daw gàttandu si la dox bi nag doxub xol la te mooy sa xol nga fexe ba génn ci mbooleem taq-taq yi ak ñagg-ñagg yi ak lu mel ne kiñaan ak jàppal kenn dara loolu ku ko def yaa ngi cib dox boo ca boolee nag di tudd yàlla di ko fàttaliku di ko jaamu di jéem a jegeñ-jegeñ di suñu borom yaa ngi ci dox bu xiir te suñu borom tabaraka wa taala waxuma la ñii dox wuti ko waaye ña ko wan ginnaaw sax wax na sayidna daawuda ne ko law ya'lamu almudbiruuna anni kayfa intidaari lahum wa rifqi bihim wa shawqi ila tarki maasihim lamaatu shawqan ilayya ñi ma wan ginnaaw buñ xamoon yàkkamti gi ma yàkkamti ñu dëpp wut si ma danañ dee ci cofeel ndax li ma leen ëmbal ci bëgg leen a jariñ ak bëgg leen a dimbali wax na sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ne ko qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamian wax na sayyidina muhammad ne ko waxal gaa ñi nga xam ne dañoo def ci ay musiba ak i bàkkaar yu rëy rëy ba jàpp ne léegi kenn dootu leen jéggalati nañ xam ne saa yuñ ma jéggaloo rek ma jéggal leen saa yuñ ñëwee rek ne ma jéggal ma jéggal leen wax na ci hadisu xudsi moom suñu borom ne yabna aadama innaka ma daawtani wa rajawtani gafartu laka ma kaana minka wala ubali yabna aadama
law balagat dunubuka anaana as-samaa thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali ya ibna aadama law ataytani bi qurabi al-ardi khataaya thumma laqitani la tushriku bi shay'an ataytuka bi qurabiha maghfira. mooy yow doomu aadama ji saa yoo ma woowee yaakaar ma rek ma jéggal li nga ma sa def lépp te duma ci seet dara. say bàkkaar bu tolloon ni feppi suuf si ñu tegale ko ba ca kaw asamaan sa itam saa yoo ñëwee ne ma jéggal ma rek ma jéggal la. suuf si boo ko dajale woon ci bàkkaar ba mu fees ko del saa yoo ma ne jéggal ma sànni ci leeru njéggal goo xam ni day far mboolem bàkkaar yooyu yëpp. kon sunu borom tabaaraka wa taala yonent bi wax na ne bëccëg bu ne dana nu tàllal loxo ngir ñii def ay njuumte ñu mën a dellu ci moom. guddi gu ne itam dana nu tàllal loxo ngir ñii def ay njuumte ci guddi gi ñu mën a dellu ci moom. wax na ne innakum ya ibadi innakum tuxti'uuna bil layli wan nahar wa ana aghfiru dunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. waxtu ne yéen a ngi ci njuumte ndax doomu aadama yàlla ku bindee matul yàlla rek moo mat. njuumte mën la ñàkk ci moom xanaa njuumte lu rëy la ñuy wax ak lu ndaw moo tax ab yar am boo gisee tërbiya diine yépp dañ ko am mooy li ñuy wax tërbiya ruuxiya mooy yar sa jëmm ak sa ruux ba njuumte yooyu nga mën cee mucc wala li ngay ciy def di doon yu néew booy def bakkaar yi du doon bakkaar yu mag. waaye gis nañ suñu borom wax ne ñi nga xam ne saa yuñ defee njuumte dañuy jéggulu seen borom tuub rëccu ñooñi suñu borom nee na dama leen di jéggal waaye boo légee seen bakkan mën na leen a mënaat ñu defaat ko waaye buñ jéggaluwaatee ma jéggal leen. ñooñi nga xam nag waxtu wu dañuy tuub di defi njuumte suñu borom di leen jéggal ñuy dem ak a delsi nee na ñooñu dama leen a sopp man. inna allah yuhibbu tawaabiina tawaab mooy koo xam ne waxtu wu ne def njuumte waaye rëccu ko nag jéggalu nga xam ne bëggatu caa dellu waaye bakkanam mënaat ko ba mu demaat ca mu jéggaluwaat. kon li am solo mooy waxtu wu ne nit ki bu defee njuumte rek na jéggalu. yonent bi sax wax na ne waa ji nga xam ne dafa nekk ca digg manding ma yor gileem goo xam dajaa def lekkam ak naanam nee na wàcc di faj aaju rek gileem nga dem mu wër ba naagu jàpp ne daal dootu gisati gileem gi ak lekk geeg naan gi mu ne naa tëdd fii bu ma faatoo mu nekk sama bàmmeel. bi mu tëddee gëmm ne xinet yem ci gileem gi mu bégg ba ne sunu borom yow sama jaam bi man sa borom maa ngi lay sant. xam kooku dafa bég mbégte moom rasulullahi wax de sunu borom mooy gën a bég saa yoo ñëwee ne ko jéggal ma mooy gën a bég waajooju noonu. lallaahu ashaddu farahan bi tawbati abdihi xiina yatuubu ilayhi min ahadikum kaana ala rahilatihi bi ardi falatin fan falatat ba xadis ba jeex. kon li mat a njëkk a xam mooy tumuranke ki ko def mooy ki gëmul yàlla waaye ki gëm yàlla dafa am buur boo xam ne waxtu ne mi ngi ànd ak yow. wa huwa maakumu aynama kuntum fu ngeen ne rek mi ngi ànd ak yow te moom bu la ñëpp bàyyee itam mu des ak yow. Sayyiduna Muusa alayhi salaam dafa am mbokk mu ñu wax Qaaruuna yàlla dogal yàlla jox ko alal ju bare bari mu mujj bew ni ko suñu borom nettalee ci alxuraan. nee na benn bis Qaaruuna bew na bëgg na daraja tax mu bëgg a yàq derub Sayyiduna Muusa mu fay seen soxna ne ko demal fa Muusa di waaraatee nga ne leen sama ëmb bii moo ma ko teg. jigéen ñi dem fekk Sayyidina Muusa fa muy wax ci biir gaañe di waaraate ak jàngale diine mooy leen yéen gaañi de Muusa moom yi wax ak yéen ëmb bi moo ma ko teg. jataay bi jaxasoo kenn ku ne tàmbale sikk Sayyidina Muusa bi ak fi ñu ko teg fépp. Sayyidina Muusa loolu metti ko mu ñaan suñu borom ne ko dama bëgg nga atte ma Qaaruuna mi suñu borom ne ko may naa la suuf si tey loo ko digal ci Qaaruuna mu def ko. Sayyidina Muusa ne gaa yi ñëw leen nu dem waa jataay bi yëpp ñu dem ba ca Qaaruuna mu wax suuf si ne ko jëlal Qaaruuna mëdd ko dugal ci suuf mook alalam jëpp ak këram yëpp. suuf si di ko xëcc muy dugg ci suuf di dugg ci suuf di jéggalu Sayyidina Muusa di ko wax si yow sama mbokk mi dimbali ma jéggal ma dimbali ma ngir yàlla. Sayyidina Muusa naa suuf si jël ko ba mu ne mentañ ci suuf si kenn gisatu dara lu bokk ci moom waaye suñu borom da ko caa waxanteeg moom ne ko
yow de wuute nan ne woo na la juróom-ñaar fukki yoon te taxul nga jégal ko man de benn yoon rek bu ma ko woon ma jégal ko ma dimbali ko ne ko xanaa gisoo alalam ji ak lim nekke woon ci kaw suuf lépp te maa ko jox di kon suñ borom amul kenn ku muy bàyyi. wax na ci athar boo xam dafa wax ne ahlu taati hum ahlu mahabbati ñi may topp moom ñooñu moom dama leen a bëggal saa bopp waaye wa ahlu maasiyati la uqannituhum min rahmati ñi may mooy nag du ma leen naaguloo ci sama yërmande mukk saa yuñ dellu see rek ak lu mu yeex dinaa leen jéggal fa in taabu ilayya fa ana habibuhum saa yuñ dellu see rek ma nekk di seenub soppe fàtte la weesu woon lépp. kon jaam bi war naa xam ne mi ngi ci xéewal gu rëy natt bii nga xam ne yéen a ngi ci na ngeen xam ne nun ñëpp ko bokk ñi ci biti cam nattu la ne yéen ñi ci nattu ngeen ne wa nabluukum bi sharri wal xayri fitna. sunu borom wax na itam ne xéewal yi day wuute asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batinatan kon daa am xéewal yu nëbb ak yu fës. xéewal yu nëbb nag am féex ak temps boo mën a delloo ak lijjanti sa digg ak sa borom ci xéewal yooyu la bokk te sunu borom bu la wóoree ne mi ngi la jege wa huwa ma'akum aynama kuntum ni ma ko waxee te wax na ne dalika bi anna allaha mawla alladina amanu mooy sa kilifa di sa buur di koo xam ni dalaa bëgg ne wax na ne sabaqat rahmati ghadabi kataba ala nafsihi rahma maanaam yërmaane lay doxeek jaam ñi loolu boo ko xamee da nga yitte woon ak sa digg sa borom lu mbir mi jaxasoo lu natt yu rëy lu mbir mi metti na nga xam ne biir natt bii kat xéewal a ngi ci. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ca Silkul Jawahir dafa nettali xissa bu am solo boo xam ne ñëw na ci asaar yi ahadis yi israiliyaat yi waaye xikma da cee ne dafa wax ne Sayyiduna Muusa alayhi salaam sunu borom da koo mas di wan maandoom gi ne ko demal ca wetu dex ga nga toog fa làqatu di seetaan ba mu demee nes tuut mu gis benn waay ñëw simmi yéeréem dugg ci dex gi di sangu nes tuut ab xale jaar fi xool yére waa ji fekk ci ab junni wala téeméer dal di koy jël nes tuut am koo xam ni bët ya daa muuru mooy gumba goo xam da doon palamtu ba agsi fi tasanteeg waa ji génne ci dex gi bi waa ji génne ci dex gi xool yére yi gisul xaalis bi ci nekkoon mu dab gumba gi ne ko yow yaa ko jël gumba gi ne ko man samay bët gisul jëluma ko mu ne ko yaa ko jël di ko xoj di ko sonal ba faat ko ba mu sedd guy Seydina Muusa amul jàmm fa mu ne waaye suñu borom leeral ko ne ko xale bee nga gis mu jël junni waa ji daa liggéeyloo woon baayam waroon ko caa fayu junni te jotu ko koo fay daw te baayu xale bi faatu na te xale bee ko war a donn xale bi daa yàkkamte rek waaye bu yàkkamte wutoon dana jot xaqam ci anam gu dagan ne ko gumba gii nga gisit bi mu daataa gumba moo rayoon baayu waa ji adduna lépp noonu la ko suñu borom di lijjante dara lu neen amul lépp lu xew rek xamal ne am na xikma bu nekk ci biir am na lu tax te lépp dana mas a leer yi moo tax yow fexeel ba sa xol nay set na sa yéene di sell li ngay def na yàlla rek tax bërëb yu mel nii boo ci nekkee da ngaa war a xam ne am nga fursa démb maag sëñ Isaa sama xarit bu baax bi rek noo ngi waxtaan ba ci lu mel nii tey nun bari na loo xam ne bëgg nga ko ci sa digg ak sa borom waaye mënoo ko bari na loo bëgg a def ci ay awraat ak azkar ak ay jaamu yàlla ak ay xëlwa masalan waaye mënoo ko ndax yitte yi duñ la gis nga sëñ Mouhamad mi démb noo nga bàyyi ko Bambey suba noo ngi jëmaat feneen waxtu ne yaa ngi ci kër joo xam ni tey boo amoo fursa bu mel nii lii occasion la bu mag a mag nga nekk ci nga xam ne am nga temps sa borom ñeen fukki fan du ko mat sa digg ak moom ratax nga bokk ci soppe yàlla yi subhanahu wa taala te xejjam yooyee nag boo ca bokkee ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna ñooñu amuñu lenn loo xam ni
dégg nga dana leen naqari ci kaw suuf mbaa aw métit dara dootuñu ko amal ndax seen borom seen digg ak seen borom bu jegee lépp jag na. waa ju baax ja dana wax ne ida saxa minka al wuddu fal kullu hayyinun wa kullu alladi fawqa turaabi turaabu. li am solo mooy sa diggante sa borom jag waaye bu jagee nee na adduna sépp sax mën nañoo nekk ci mer wala lépp naqari waaye dootuma ko yëg ndax sama digg ak sama borom jag na. kon loolu mooy tomb bi jiitu te mooy ñu xam ne nattu ku ne lay dal njuumteet ku ne lay dal li bon mooy juum ba noppi nag sax ca nuur ci bàkkaar waaye nit ki bu dëppee rek suñu borom dana ko jéggal. adduna itam dafa am attay boppam yoo xam ne itam noonu lay doxe te mun la ñàkk te mooy tax dund gi mën a jag loolu itam lañ cay teg buñ ko tegee rek bu jeexee mu jeex waaye suñu borom wax na ne yonente yi sax da leen daa teg ay natt am xasibtumu an tadxulul jannata wa lamma yaatikum mathalu alladina xalaw min qablikum massathum albasaau waddarraau wa zulzilu xatta yaqula arrasulu walladina amanu maahu mata nasrullah. yonente yi suñu borom da leen di teg natt mbir mi metti jafe ñu nekk ci coono yoo xam dañuy dem ba nag tàmbali wax ne waaw mbir mi nag kañ lay baax nag. gis ngeen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na Makka fukki at ak nangam di woote kenn topp ko danaa ñëw ci Kaaba gi ñu jël siwob suuf ñëw fekk ko fa mu toog ñu sotti ko ci bopp bi wala ñu jël ay xeer di ko sànni lu ne def nañ ko. gis nga ñam àndaloon saxaaba ye Sayyidina Bilal dañ koy yóbbu fa naaj wa gën a tànge di jël ay doj yu mag di ko teg ci dënn bi di ko wax weddil yàlla ba mu xëm. gis nga Sumayya soxna si njëkk a faatu ak Ammar ibnu Yasir saxaaba yi njëkk gi ñëpp ku ci ne lañ laat am na ci saxaaba yi koo xam ni bi mu ne day gàddaay dem Madina mbokk yi dañ ne ko wax ne doo yóbbaale soxna si mu leen kon naa ko fi bàyyi ñu ne ko doom ji itam doo ko yóbbaale mu leen sama doom dama ko yóbbaale mu jàpp ci loxoom ñee jàpp ci loxo ñu koy xëccoo ba loxo bi ne tawit nga xam dañoo bàyyi seen i doom bàyyi seen alal ñàkk ko ngir pas-pas ak diine mooy yàlla dalay jaral a xasiba naasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum laa yuftanuna mënu nekk ci kaw suuf te doo am benn jafe-jafe loolu moom ku la ko wax it mi ngi lay nax ña nga gën a jàpp ne ñoo gën a nekk ci xéewal ñoo gën a nekk ci jafe-jafe. kon sunu borom moom nañ xam ne faw nii lay dox ak ñëpp la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasmaunna min alladina utul kitaba min qablikum wa min alladina ashraku adan kathira faw ngay déggu lu la naqari faw ngay gis lu la naqari faw ngay dund lu naqari waaye li am solo mooy ngay muñ nag te xam ne sunu borom tabaraka wa taala adduna defu ko kër goo xam ni kër gu neex la goo xam ni da nga fi ne rek ci la neex. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi ma waxoon léegi wax na ne id kadaratuha ka faqrin wa marad wa kullu ma min arraziyati arad aw almulimmati aw albalaayi kaljuuci waddayqi wa kaddaraayi fa innahu nicmatu dil jalaali. boo bëggee noppalu lu ñëw da nga koy jàppe xéewal boo nekk ci jafe-jafe jàppal ne lii xéewal la benn ma xam wetu xéewal gi wala xawma ko léeg-léeg xéewal mën naa ñëw te doo xam wetu xéewal gi da ngay dem ba weesu ko doo ko xam ne yaa ngi woon ci xéewal. bari na ñoo xam ne fii bu ñu fi jógee ci la ñuy xam ne nag ñu ngi woon ci xéewal ndax amoon nañ waxtu mënoon nañoo jaamu yàlla mënoon nañoo defar seen digganteeg seen borom mënoon nañ fa jógee bokk ci nit yàlla yi gën a mag te loolu dara mayewu ko lu may jëf rek koo gis mu am dara ci yàlla daa jëf. kon jëf ci la ñuy rawante loolu mënoon nañ ci wax lu baree bari ngir ñu xam ne jëmmi nattu moom xéewal la. yonente bi wax na ne ëllëg bu ñu demee bay fay gaa yi nekkoon ci nattu suñu borom di leen fay ñi nga xam ne amuñu woon benn natt dañuy mébét ne ñun de buñ sayoon suñu yaram wi ñu jël ay siiso di ko dog di ko dagge ngir nu mën a am xéewal yi ak daraja yi nga xam ne moom la ñuy fay gaayee. moo tax jaam bi waxtu wu ne dafa war a xam ne ki ñu tëj mooy ki xolam tëju nga xam ne dara ci leeru yàlla nekku ci ak fu mën a nekk waaye ki nga xam ne ngëm a ngi ci moom muy bàyyi xel suñu borom xam ne yàllaa ngi ànd ak moom di ko gis di dégg te dara ump ko te lépp lay lijjanti kooku day dund ak suñu borom nekk ci mbégteem xol moo xam ni boo dina sépp doon tàkk itam moom ci mbégte lay ne. kenn ci saxaaba yi Abbad ibnu Bisr yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da doon dem ci xare
wax ñaari saxaaba ne leen dañoo dem ba guddi jot ñu tëdd ne armée bi nañ nelaw waaye na am ñaar ñu garde ñoo xam ni dañuy bala ñu leen a bett balaa noonu yee bett kenn ka Abbad ibnu Bisr la. Abbad ne man ginnaaw damay sàmm mbooloo mi damay garde naa bañ a toog rek naa julli waale ci guddi gi. fi muy jullee noonu nag te ñi ñu doon jàmmaar lool muy yéefar yi ñi ngi doon fuglu ba seen mbooloo mépp di nelaw ba mu des kenn koo xam ne mi ngi julli ñu ne nañ ko fett buñ ko fettee bu faatoo nu gaaw fekk leen fañ ne rek faagagal leen ñu dóor ko balu fett mu dal ko ca digg ginnaaw ba waaye teewul mi ngi ci rakka mu tari fatiha ju leer daal di sëgg ñu ne moom de faatuwul ñu dóoraat ko beneen balu fett sànniwaat ko mu dal ko moom it ci wet gi waaye taxul mu faatu teewul mu daal di siggi sami allahu liman hamidahu daal dem sujjóoti ñu ne faatuwul ñu dóoraat ko beneen balu fett nag boo xam da ko dal ci paddu nag deret ji di sarsari mu daal di yee ki mu àndaloon di sàmm Abdullah ibn Mas'ud wala kenn ci saxaaba yi ne ko jugal gaaw yee yónnante bi ak waa armée bi bala ñu leen fee fekk bi mu yeewoo moom Abdullah ibn Mas'ud wala kenn ci saxaaba ki mu àndaloon di garde xool deret yi wër ko fu ne mu ne ko mënoo woon a yee bu yàgg mu ne ko damaa bañ rek ñu fekk fii yónnante bi faagagal leen waaye bu dul woon loolu sax du ma la yee ndax maa ngi woon ci bànneex boo xam ni yëguma woon lii ñuy def nii. am na ku ñëw Urwatu ibnu Zubayr dafa amoon wéradi gu nekkoon ci tànkam goo xam ni bu njëkk xam nga ne opération yi amuloon li ñuy def mooy bu fekkee feebar bi day yéeg dañuy dagg tànk bi dañ jël sii rek sii lañ jël sii ko ba mu jeex ñu jël diw gu tàng def ci tànk bi bu ko dee mu téye deret bi noonu rek lañ ko def ñaas ko Urwatu ibnu Zubayr moomu bi nga xamee ne dem na ba loolu dal ko ñu war koo dagg tànk bi doom ji dana leen da ngeen di bàyyi buy julli du yëg dara nga xam ne fa muy julli ba toog rek lañ xëcc tànk bi di dagg waaye sa waxu ko kon gis ngeen ne nit ki nga xam ne diggam ak suñu borom dafa jag day wakkirlu ci suñu borom tabaraka wa taala te wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuhu suñu borom soo doxee wuti ko rek wala nga féeteeg moom rek mu dal di féeteeg yow moo tax muñ bëggoon nañ ci wax lu baree bari mel na ne noo ngi guddal waaye muñ day loo xam ni bokk na ci rek nga xam ne sunu borom da koo digle adduna lépp muñ la fi ne ki nga xam dafa nekk ci biir xéewal sax yor alal ju dul jeex foo ko fekk dana dund ay mbir yoo xam ni muñ rek moo ko ci génne istainu billahi wasbiru loolu la suñu borom wax ne tagg dafa tagg moom suñu borom ñi nga xam dañuy muñ wasabirina fil ba'sa'i wad darra'i wa hina al ba's da leen a tagg ci alxuraan yëmul ci loolu dafa wax ne ñi nga xam ne mbir da leen di dal ñu muñ te duñ feeñal genn njàmbat ñooñu man dama leen a bëgg wallahu yuhibbu sabirina wax na ko ci alxuraan wax sax ne du ma yem ci loolu inna allaha maa sabirina damay ànd ak ñoom waxtu ne te yàlla bu ànd ak yow sëñ bi xam nga tey kenn ku ne am nga jëmm joo xam ne bu ñu la woon mi ngi ànd ak yow ci lépp saxel lay dal moom suñu borom mi nga xam ne moo sakk lépp nag adduna sii nga gis li muy rëy ak li ci ne lépp ci loxol suñu borom la ne te suñu borom daa amul lu rëy ci moom fi ne tey bala ngaa julli suba ñaar rakkaay yi ngay njëkk a julli muy ñaar rakkaay suba ñaar rakkaay fajar yooyu noonu suñu borom nee na moo ko gënal adduna ak li ci biiram te bul fàtte ne adduna ak li ci biiram mooy li gaa yi xëccoo mboolem li nga gis ci adduna sépp état yi yëpp alal jéeg lépp mooy adduna ak li ci biiram te loolu suñu borom nee na ñaar rakkaay yi ngay njëkk ngay julli suba moo ko gënal kon suñu borom daa am lu ko ñor loo xam ni foofu nga koy dàkk nattu nag bu la dalee muñ gu rafet moom lañ ca digle boo ko defee suñu borom nee na bu ma lay fay du ma ko wutal compte damay jóor rek jox la loo xam dana ëpp la nga defoon innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi gayri xisaabin mi ngoog Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu lim na xéewal yu bari yu nekk ci muñ
dama koy wax ci lu gàtt rek ci wolof mooy li tàmbalee summa alaman anna li sabri al jamil fawaidan adidatan inda al jalil gàttal gi mooy wax na ne kii muñ faw dina mucc faw dina am pajuk aajo faw itam dina am daraja ju ñëpp gis ndax suñu borom dafa wax ne ñi muy def ay ayimma yahduuna bi amrina lamma sabaru maanaam ginnaaw buñ muñee la leen di doog a yéegal ci daraja ñu nekk kilifa nekk imaam nekk njiit ku dul muñ du jiite dara waaye itam nee na kii muñ bokk na ci njariñ yi ci ne mooy da ngay not say noonu bu fekkee da nga am ñoo xam dañ laa noonu nee na bul jéem dara suñu borom ci moom moo lay fayul suñ mag Cheikh Ahmadou Bamba dara wax ne man damaa mos ñu tooñ ma muñ ñu fay ma fayul ma boo dee jéem a fayul sa bopp nag suñu borom da lay bàyyee gaañe waaye boo muñee ngir yàlla ak jéggale te yàlla rek tax ca xol bu sedd guy suñu borom ci moom mooy féetewoo sa mbir te suñu borom ku mu féetewoo sa mbir yow amatul len looy ragal waaw te muñit cofeelu suñu borom da cee ne kii muñ suñu borom da koy bëgg ni ma ko waxee léegi tuyaaba ju bari da cee ne ak mbégte ak xeeti mbir yoo xam ni buñ ci doon guddal mën naa gën a gudd. ñu jeexale ko wax ne kon bërëb yu mel nii ki fi ne war naa fexe ba waxtu wi mu am mu feesal ko ci lu ko amal njariñ tàmbalee di julli farata yi ak itam toog njëkk fajar nga toog jéggulu sa borom wa bil ashaari hum yastaghfiruuna foofu boo ko defee loo mas a def rek suñu borom jéggal na la ko xam nga adduna nii muy doxee wuute naa ni suñu borom di doxalee suñu borom yow fi nga toogee jégglu rek jéggal na la yow nga tàmbali zéro waaye mbirum adduna nag dafa am weneen yoon woo xam ne ay àtte yoo xam ne mënta ñàkk yoo xam ni mooy tax xàq yi ñenn ñi bañ koo jël bàyyi ña ca des waaye kon ki nga xam ne mi ngi ci bërëb yu mel nii war na bu njël jotee balaa njël am na waxtu na toog waxtu woo xam ne day jéggalu suñu borom te ngay def munaajaat waqanteeg suñu borom làkk wi ngay wax ak wu mën a doon rek dégg na ko bu dee wolof dégg na ko bu dee alpulaar dégg na ko bu dee séeréer dégg na ko nga wax ak moom ci séeréer ne ko suñu borom kat maa ngi nii sama pexe yépp jeex na yow rek yaa am kattan yow rek yaa am xam-xam yaa man yaa sañ maa ngi lay ñaan nga woye falal ma lii ma nekke loolu boo ko isee diir bu néew nga gis soppiku gu rëy ci sa dund da nga nekk ci mbégteem xol moo xam ni kenn du ko mën a misaal te da nga yëg bëgg yàlla goo xam ni kenn du ko mën a misaal fi ne xéewal yi daa bari te doo ko seetlu fi ne tey bu tëdd jotee doo def lu may tëdd di wëlbatikoo waat di xaar xéewalug nelaw jékki-jékki yëg ne nekkoo fi boo demee ba noppalu gis ne dellusiwaat na sëñ bi loolu xéewal la goo xam ne am na ñu ko yàlla xañ am na ñoo xam ne mënuñoo nelaw nga xam ne la ñuy wax ñetti fan boo ko amoon yow nelawut fi ne kenn du xam li ngay wax sa adduna sépp a jaxasoo ndox mii nga gis nii mu yomb la nga mën koo jëfandikoo man cee naan tey ndox mi bu gënoon a diis qualité bii mu am nii di diw masalan duñ ko mën a jëfandikoo di saa yu posen yi baree ci sa biir nga mën a dugg ci bërëb génne posen yooyu ci jàmm loolu xéewal gu rëy ngi noonu sëñ bi moo tax yooyu yëpp ci lislaam dafa am ay sant boo duggee ci wanag am na sant yàlla goo war a def boo génnee alhamdulillahi alladi adhaba anni al adha wa aafani gis bii ngay gis am na ñoo xam ni maanaam ñàkk nañ ko te seen adduna sépp day daal di yàq yow am nga gis moom moo tax yow kenn gënu la am xéewal yow doomu aadama mboolem kattan yi nekk ci biiram da nga koy jëfandikoo waaye yow moomoo ko yàlla la koy jox fi ne xel mi li nga ci denc ci xam-xam da nga yëg ne rek mokkal da ngay jàng ba jàpp ne mokkal nga ko gis ne ma nga fa boo ko bëggee delloosiwaat mu ñëwaat waaye léeg-léeg mën nga koo bëggee delloosiwaat du ñëw mooy yow dencoo ko fa dañ la ko faa dencal wax ji itam da nga yëg ne bëgg ngaa wax rek gis ne yaa ngi wax gaa yaa ngi dégg waaye xamoo noo def ba wax kon xéewal yooyu yëpp nag ci sa biir la ne yow ñàkkoo dara yaay ki gën a am koom fi ne ci kaw suuf loolu mooy li ma ta xam li ngay fayee suñu borom nag xéewal yooyu mooy dellu ci moom di tudd yàlla foofu la ñuy jeexale wax ne kenn ku ne ci nun war naa am ab dog ci tudd yàlla suñu borom a ko digle uzkurullaha dhikran kathiran wa dhakarullaha kathiran wa dhakirina allaha kathiran na bari la suñu borom wax tudd yàlla yi nag
jéggulu ci la bokk salaatu ala nabi ci la bokk dégg nga sant suñ borom ci la bokk waaye laa ilaha illallah ci la bokk dara gënu ko gaaw ci rey bànneexi bakkan yi moom laa ilaha illallah salaatu ala nabi moom li ci ne kenn ku ne xam na ko moom boo jullee benn yoon ci yonente bi suñu borom ci moom day julli ci yow fukki yoon inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi saa yu jullee ci yonente bi benn yoon yonente bi ci moom dana julli ci yow fukki yoon ndax daa am malaaka moo xam ne suñu borom da ko sàkk fu waay jullee ci yonente bi rek mu jël julli googu dem wan ko yonente ba fam ne ko diw doomi diw moo julli ci yow seetal loolu sëñ bi yow ngay jaam boo xam ne kenn bàyyiwul a xel fii waaye nga mën a am tawfeex yi ñu jël saw tur léegi yóbbul ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko diw doomi diw suñu borom ci moom julli ci yow fukki yoon julli suñu borom sëñ bi loolu benn julli suñu borom da xajul ci doomu aadama moo tax kon am ngeen waxtu woo xam ni nun ñi ci biti day ñeenal leen ci ndax waxtu wu yaatu ña ca biti adduna tënk na leen kër ji njaboot gi ak wut adduna ba fi ne lu bari mënatuñu ko seen diggante sa borom kon jamono yu mel nii ku fi ne daa war a góorgóorlu jéem a waxtu wi mu am mu feesal ko ci lu ko amal njariñ te xam ne sunu borom du ko bàyyi mukk te génne nag ci xol bi yi nga xam ne day xajamal xol te mooy ñaggi-ñaggi xol yi bul jàppal kenn dara yow xamal ne lépp yàlla dana ko lijjanti suñ Cheikh Ahmadou Bamba foofu laay jeexal daa wax ne adduna kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara lu waay def boppam lu la waay def muy nuru lu ñaaw lu metti ci yow bul jàpp ne moom la ko yow la koy def de boppam la koy defal ndax bis dana ñëw suñu borom lijjanti koog moom dara du neen lu la waay defal ci lu baax yi day mel ne yow la ko defal fekk moom boppam lay defal bis dana ñëw ñu fay ko kon lu waay def boppam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala sayidina rasulillah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di sant sunu borom bu baax ci xéewal gi mu ñu defal ci ñu ñëw ci barab bi daje fi ak sunuy bokk yuñ bokkal réew mi suñ bokki jullit suñ bokk yuñ bokkal ci lépp ci lu gaaw a gaaw rek te tënku ndax waxtu waa ngi bëgg a sori lii nga xam ne moom la Serigne Ahmadou doon wax lépp mi ngi tënku ci ñu xam ne xéewali suñ borom daa wër jàmm bi ci wet gu ne suñ borom moo ñu waxal boppam loolu ne dama sëmbartal samay xéewal du genn xéewal ay xéewal la wax ci seen kaw yii feeñ yii nëbbu xéewal yi nag waxaat na ci beneen wet ne buñ ko doon dajale bëgg koo dajale bëgg a wax ne lii mooy xéewal yi ma yàlla xéewale yow jàmm bi mënoo ko ndax xamoo yëpp yi nga ci xam sax mënoo ko dajale te bari na ci yoo xamul te ku nekk ci ñun mën nga koo natt boo jëloon sa kaye ne da ngay dajale xéewal yi la yàlla xéewal nga di ko bind da nga bind ba kaye bi fees nga jekki-jekk sa xel na yar ci geneen xéewal goo xam ne yëgoo ko woon kon li ñu suñ borom defal ci xéewal mënuñ koo natt mënuñ koo xam xéewal yi nag am na ci yu nëbb am na yu feeñ am na ci biir xéewal yi itam yoo xam ne nattu day nekk ci biir ni nga xamee ne am na ci biir nattu yi yoo xam ne it xéewal day nekk ci biir ñu bari ci nit ñi boo leen doon laaj liñ jàpp ne mooy xéewal gi gën a mag ci xéewal mooy xéewaluk am alali àdduna ju ne gàññi doon milliardaire wala doon njiitum réew wala njiit lu jiite ay réew yu bari wala nangam loola dëgg la naam ci xéewal yàlla yi fés la ci kaw waaye xéewal la goo xam ne la ca nekk ci nattu mu ne su koon dajale kenn mënu koo lim ak la ca nekk ci fitna ndax lii Sëñ Ahmad di wax léegi rek te Sëñ Mod di ko waxaat fi mu ne barab bii ñu nekk tey ñu am tur wuñ koy tuddee mu mel ne loolu tax na ba day jeexital ci suñu xalaatiin ak suñu yëg-yëg ñu jàpp ne barab la boo xam ne boo fi duggee nangam ak nangam ak nangam déedéet di ma wut noonu fi ne situation bii ngay dund nii même situation bii la njiitum réew di dund ka ñu tudde xalif général même situation bii ngay dund moom lay dund nu mu koy dundee mooy ñàkk liberté nga koy tuddee ñàkk liberté li gën a rëy ci loo fi jànkoonte loo jàpp na lu metti la moo ñàkk liberté ndax
da nga xëy sangu da nga lekk da nga naan da nga moom sa bopp am ci sa bopp temps bu yaatu te loola xéewal la goo xam ne dëgg la yaa ngi ñoom a ko bokk ci wet waaye am na ci loo am loo xam ne ñoom amuñ ko. njiitul réew wala ku jiite mbooloo mu bare mu toll ci benn dayu benn bi ci wàllu diine wala ci geneen wet gu mën a doon da nga dem ba da nga ñàkk lu bari ci sa temps doo am liberté man koo saytool sa bopp na nga ko bëggee. dañ lay tëral di la yëkkati di la toogloo ay jataay ci ay barab yoo xam ne bëggoo waaye mënoo ci dara faaw nga def ko di la tëralal ay programme yoo xam ne faaw na nga ciy dox te neexu la. moo tax kon yëgal ne lii nga jàpp ne mooy li gën a metti looy dund muy ñàkk liberté yëgal ne ñàkk liberté lu yaatu la waaye yow am nga ci geneen xéewal goo xam ne am na koo xam ne mën na ko cee ñàkk ndax mooy ci biiraat li ngay tudde ñàkk liberté amaan nga ci liberté ci biir boo xam ne li gën a ëpp solo ci dundub doomu aadama mën nga ko cee fàggu te am na koo xam ne fa mu nekk lam nekk moom ak liberté bañ ko xañ ci beneen domaine munta am loola ngir mu fàgg ko dana jafe lool yow nag mën koo fàgg mooy lii Sëñ Ahmad di wax léegi doomu aadama ak dundam daa am loo xam ne moo tax yàlla sàkk ko suñ borom daa wax ci alxuraan ne li tax ñu bind ñu du lenn lu may ngir ñu jaamu ko waaye waxaat ci beneen barab ne ngërëmul yàlla mooy li gën a màgg ci kaw suuf kon mooy jaamu yàlla mooy moyen bi ñu jaar pour yegg ci ngërëmul yàlla mooy finalité bi mooy ngërëmul yàlla képp ku dund ci kaw suuf ak noo fi mën a dundee ak temps boo fi mën a def ak loo fi mën a def bis bu sag ruu di rot te yóbbaale woo ngërëmul yàlla sa dund ci zéro la nekk amul njariñ loolu lu ma ta bàyyi xel la sun borom ci suñuy bàmmeel du ñu laaj lu tax biñ fi nekkee fexewuñ ba amee milliard du ñu laaj lu tax fexewuñ ba doon jiitul nangam du ñu laaj lu tax fexewuñ ba doon nit ñu siiw du ñu laaj lu tax fexewuñ ba doon nit ñu fës du ñu laaj lu tax bu bëriwuñ ay tukki déedéet li mu ñuy laaj mooy fuñ jaar ak li mu ñu doon digal ak li mu ñu doon tere ndax jéem nañoo wut ngërëmam laatu ñuy tàggoog dund gi loolu rek mooy li ñu suñu borom di laaj loolu lu mat a bàyyi xel la ku faatu dugg ci bàmmeel te yóbbaale woo ngërëmul yàlla da nga yëg ne sa dund lépp kasara la amul njariñ lépp daa nax saay ngërëmul sunu borom nag sëñ Ahmadu wax na ko léegi ci biir waxtaan wi lu ñuy wut la te luñ mën a am la it ndax bu doon luñ mënta am yàlla duñu ko wutloo suñu borom lum ñu defloo rek luñ mën la amut lu ñu suñu borom defloo luñ mënut amut ni nga xamee ni amut lum ñu tere luñ mënta baax amut wut ngërëmul suñu borom nag la ca jiitu weesu wut tënk sa bopp ci li yàlla bëgg tënk ci di ko def tënk sa bopp ci moytu li yàlla tere li suñ borom bëgg ci jàmm bi la ca jiitu mooy gëm sa borom gëm gu dëggu loolu mooy li ci jiitu gëm sa borom gëm gu dëggu gëm ne suñ borom ko am la donte ne gisoo ko nga gëm ne ko am la gëm ne suñ borom mooy kiy def mooy kiy dindi mooy kiy dogal amut luy am ci kaw suuf si moo xam muy lu réy wala lu tuuti lu mel ne coobaral suñ borom la amee suñ borom xam na ko ump ko moo bëgg mu am te nam bëgg mu amee rek noonu rek lay amee du ëpp du yeesit boole ci nam ko bëgg rek noonu lay demee bu gëm weesoo la ca tege mooy farata yi nga xam ne moom la suñ borom gàll ci suñ kaw la ca jiitu mooy faratal julli juróom di ko taxawee ni ko suñ borom bëggee mboolem li ñuy defal yàlla ci kaw suuf li ci suñ borom gën a bëgg mooy jullil ko waxtu juróom yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jaam bu ne cëpp bis penc ci yamal xiyaam say jëf yi nga def ci àdduna ak lu mën a doon rek baye boo ngay borom xam-xam bu bari xam-xam wër continuer àdduna sépp dafay conférence bind lu mat junniy téere daje ci dem ci ay congrès dem ci ay nangam baye boo ngay borom alal ju tabax téeméeri junniy jàkk tabax ay hôpital tabax ay nangam baye boo ngay njiitul réew lu tabax am réew ba ñëpp di ko yéem baye boo nga doon loo mën a doon waaye la jiitu ci li yàlla yi natt ci say jëf njëkk koo xool càmbar ko mooy julli juróom yi nga doon julli château yeeg jëf yu rëy yi nit ñi doon xool ak yépp yàlla nee la koy teg ci gannaaw julli juróom lay njëkk a xool bu ko xoolee ba noppi mooy nattukaay bi nee na saa yu ko xoolee mu jag day jàll ca yeneen jëf yi ci des yëpp yi sa xel fàtteeg yëpp lay jàll dem ca ndax yàlla du fàtte moom dara
mu mën a rëy lool mën a bari jariñ waaye bis bu ko xoolee julli juróom jagut foofu la yem la ca des lépp yàlla faleetu ko loolu lu mat a bàyyi xel la tey jiital la ko war a jiitu muy njàpp mu sell julli ga ñu teewlu ko ca teewlu yoon wañ ko war a teewlu bu jàllee la ca tegawaat mooy koor gi ñu dëgmal ay fan dox suñu digg ak moom nit ki xam ne bu xasee nekk mu kàllaf fu mu mën a nekk ci kaw suuf te ànd ak wéram gu ko may bu weeru yàlla yu ñëwee daf ko war a woor ak situation bu mën a nekk te xam ne ci yi ëpp maanaa ci suñ borom gërëm loo ci la bokk bu yooyee jàllee nag yeneen farat yi ci des moom ñun ñëpp ñoo ko bokk xamandoo farata la yu yàlla faratal ci ñun ñëpp waaye bari na condition yu tax ba mën naa am nit ki dund ba faatu te du ko mas a man te mooy asaka gañ mag bu loola jàllee nag la ca ëppaat solo ci jaamu yàlla yi jàmb yi def mooy tudd bi yàlla boromam tudd yàlla mooy di ci jiitu tudd suñ borom nag ni nga xamee ni julli ak koor daa am farata am naafila ndax koor goo man di woor ci àdduna naafila la man ngaa wax ba mu des kooru weer wi ñu dëgmal julli goo mën di julli ci àdduna mën ngaa jàpp ne naafila la ba mu des julli juróom yi ngay julli ci bis bi tudd yàlla yi daa am farata bu ñu doon wax ne lii mooy faratay tudd yàlla mooy jàng alxuraanul karim balaa dara xew ak julli day jàng alxuraan Serigne Touba radiyallahu anhu te bu ma ko tuddee tuddaale naa magi diine yi ci réew mépp ak ñi ci dul ci réew mi day wax ne buñ ko mënoon a wax sax jullit bi xaw naa xaram ci moom mu xëy bis ba jant so ba guddi ga jàll te bëtam bi teguut ci alxuraan ab jullit dafa war di jàng alxuraan nag amutub limite kenn ku nekk sa kem kàttan fa nga ca toll noonu nga koy jëfee am na ku ma ko alxuraan ku mën di jàng ñaar fukki isib par bis am ku mën a jàng fukk am ku mën a jàng juróom am ku mën a jàng isib am ku mën di jàng sax ab sumun par bis am ku mën di jàng par bis aw xët ab page la ca am solo mooy na ko saxal te sellal ko loolu rek la ci yàlla soxla bu loola jàllee la ca tegawaat mooy ci xeet tudd yàlla yi ci des xam ngeen ne ci suñ tariqa suufi yi ñu bokk tariqa bu ci nekk am na aw wird boo demee ci tariqa qadiriya nga xam ne moo njëkk a dugg ci réew mi am na wird qadiri ñi fi nekk te bokk ci tariqa qadiriya xam nañ ko ak tariqa tijaniya am na wird ñi fi bokk nekk te bokk ci ak tariqa tijaniya xam nañu ko ak tariqa al muridiya moom it am na wird moo tax it ñu bëgg tey waxtaan ak yéen ci lu tënku rek ci wird woowu yi ndax lii Sëñ Ahmad di wax léegi daa bokk ci liñ mën a dundale sunub dund ba sunub dund mën a am njariñ ñuy jëfandikoo wird yooyu yi nga xam ne suñ kilifa yi ñu ko jox ci sunu borom lañ ko jëlee mu jaar ci yonent bi alayhi salaatu salaam yegg si ci ñoom loolu lu rëy la loo xam ne amut lu ko mën a wuutu ci jàmm bi te bari na jeexit ju muy def ci nit ñi ngi koy wax léegi ak biñ jàllee ci kilifa yi léegi laata ñu yegg si fii li ñuy soxla ndax barab yi ñu ko tuddee maison de correction lañ koy tuddee maanaam barab boobu yaraat jéem a yar nit ki loolu it bu mu rëy ci noppi kenn wala xalaatu kenn doomu aadama buy weesu yar amul ci kaw suuf nit keroog bi mu ñëwee ci kaw suuf ba keroog muy génn àdduna ci yar la nekk bu ko xamee bu ko xamut ndax yi ko yàllay teg ci ay jëfa ki nattoo ki mbir ba ci xéewal yi ay yar la ndax suñ borom dana la jox xéewal ngir jublu ci lan nattu la noonu ay yu mu wax léegi yëpp ci foofu la dugg dalay jox xéewal ngir nattu la ba xam ndax xéewal gi noo koy jëfandikoo teg la léegi nattu bu metti ngir noo koy muñee ak nooy jëflante ak nattu ba mën ca am ngërëmul yàlla daa bokk nag ci yi nga xam ne lu gën a gaaw la ci mën a yar nit man koo lëkkalewaat ak boromam wirdu tarixa yi nga xam ne moom lañ suñu kilifa yi jox al wirdul mahfuz mooy wirdu tarixa muridiyya bi nga xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moom la jëlee ci boromam mu jaar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sëriñ bi waxal ci boppam ay wax yu bare yoo xam ne xaju fi waaye bokk na ci rek ci tënk dafa wax ne digal na hada huwa al wirdu alladi axadahu abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam min rabbihi tabaraka wa taala bi wasitati rasulihi alayhi wa alihi wa sahbihi salatu wasalaam ahmad ibnu muhammad ibnu habibillah asamahu llahu taala wa asadahu wa tawalla wa stamalahu wa amara almutaalliqina walmutaalliqati bi adyalihi li wajhi llahi taala alkarim bi isticmalihi muddata muksihim wa muksihinna fi dunya bila tafritin anhu abadan lii boo demee ci Ignaul Adim bu Sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana andi na ko fa boo demee ci an-Nafahatu Miskiya bu Mouhamed Abdullah ibn Ubayd Rahman Alawi andi na ko fa waxi Cheikhul Khadim la moo ko bind wax ne wirdu wii
mi ngi ko jëlee ci borom tabaraka wa taala mu jaar ci yonente bi alayhi salatu wasalaam loolu histoire bu gudd la waaye duñ ci dugg dañuy guddal. nee na bi mu ñëwee ci moom sëriñ bi nee na ma di ko jëfandikoo ba noppi digal képp ko aju ci man muy góor muy jigéen te yàlla rek tax digal naa la nga di ko jëfandikoo sa giirug dund te bañ koo sàggane mukk. waxit ne man daawama alayhi laa yashqa abadan bal yakunu ala xayrin wa afiya muminan musliman wa muhsinan wa yadxulul jannata bi gayri xisaabin wala iqaab wa yamnauhu llahu min almakaari fi dunia wal axira wala yaqrubuhu shaytaan. képp ku saxoo di ko jëfandikoo ak sart yam war a àndal sa girug dund te bañ koo sàggane doo texee di mukk doo texee di ci àdduna doo texee di ëllëg alaxira te it ci àdduna ji ak alaxira ja nga jëm ci jàmm ak xéewal ngay nekk gudu dakk ci àdduna ji ñu nekk ak alaxira ja nga jëm te li la fi yàlla indee da nga ko doon li yàlla bëgg nga mat ko boo fi jóge da nga ko mat balaa nga fay jóge te mooy doon dëgg-dëggi mu'min doon dëgg-dëggi muslim doon dëgg-dëggi muhsin ñett yi ku ko dajale am ngërëmul yàlla ndax yii la yàlla soxla ci ñun ñu dajale ko daat ne tayit sa giirug dund seytaane du la jege mukk da lay daw. jàpp naa ne seytaan nag comme daw yu bari da nga ci mucc ndax lu ëpp ci sunuy njuum te ñun doomu aadama ci seytaane lay jóge yenn yi jóge ci suñu bakkan mu wax ne seytaane moomu da lay daw tayit suñ borom dana dox sa digganteeg mboolem looy bañ ci àdduna si ak ëllëg alaaxira ci ay jafe-jafe ki nattoo ki jafe-jafe wax ci yeneen i wax yu bare ci xéewal yi nga xam ne daja na ci wax ne itam suñ borom daf ko cee dajaleel mbóoti mboolem wird ya ko jiitu woon yëpp suñu borom daf ko cee dajaleel ba saa yoo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo yaa ngi am mbóot bi yow nekkoon ca tarixa xadri yëpp yaa ngi am mbóot ya nekkoon ca tarixa chadri yëpp yaa ngi am mbóot yi nekkoon tarixa tijaani yëpp ak mbóoti boppam yi ko ci suñu borom defal loolu xéewal gu rëy la. charte yi nga xam ne itam moom lañ koy jëfandikoo di charte yu yomb weesuwut na nga ko jëlee ci ko am ndigal ci joxe ko am ndigal ci jëfandikoo ko am ndigal ci joxe ko moom it mu jëlee ko ci kumel noonu mu jokk ba yegg Cheikhul Khadim loolu mooy charte bu njëkk bi. charte bu ñaareel bi mooy na nga koy jëfandikoo ci waxtu yi ñu ko war a def waxtu yi suba la ak ngoon bis bi set da nga ko jëfandikoo ñaari yoon ci bis bi suba ak ngoon. suba gi waxtoom lu yaatu la ma ngay tàmbalee ca njël gi sëñ Ahmad doon wax léegi la jiitu fajar lu mat 1 heure de temps bu doon jamono ji mën ngaa xam ne 5 heures pile wala 5 heures moins 10 bu la neexee mën koo commencé fa lay waxtu yi tàmbalee day continuer ba jant bi fenk diggante boobu mooy muxtaarum werdu wi ci suba gi foo ko fi defee baax na waaye boo ko mënee def gannaaw jullit suba mooy li gën bu jant bi xasee fenk waxtu yi muxtaar mi jeex na nga commencé nag waxtu ñaareelu muy li ñu tudde daruri ji mi ngi tàmbalee fi jant fenke day wéy di wéy ba tisbaar di bëgg a jot teewut ku amoon ngànt sax ba mënoo koo def ci suba teel gi def ko 11h midi teewut def nga ko ci waxtu yi ñu ko war a def fayagoo ko ba tey bu waxtu suba gi jàllee ngoon gi ñëw ngoon gi it muxtaaram mi ngi tàmbalee takkusaan fuñ nodde takkusaan waxtu wi dugg na day wéy di wéy ba noddu gee diggante takkusaan ak gee kon mooy waxtu muxtaar mi ci ngoon gi donte ne fa gën it mooy nga def ko gannaaw julli takkusaan balaa timis a jot bu weesoo gee itam ba njël di jotaat mooy waxtu ñaareelu ci guddi gi foo ko fi defee ba tey ba keroog ngay tëdd baax na loolu mooy ñaareelu sart bi muy te waxtu yooyu ñu ko jàng daa am secret ndax yonent bi alayhi salaatu salaam daa nettali xadis bu mu jëlee ci borom xadis qudsi ni ñu ko xamee ñun ñëpp sunu borom daa wax ne yow sama jàmm bi nang ma tudd aw waxtu ci suba gi tudd ma aw waxtu ci ngoon gi boo ko defee danaa la fegal li nekk ci diggante bi lépp ci ay lool danaa la ko fegal danaa la saytu te suñ borom boo dee wax ne danaa la fegal ak danaa la saytu danaa la sàmm yàlla sàmmoon ñëpp waaye loolu spécial la loolu lay firi ndax ña ko defut it yàllaa ngi leen di sàmm ndax li leen wër ci lu leen mën a lor kenn xamu nu mu toll yàlla doo nga dox seen digg ak ñoom kon yàlla ngi leen di sàmm yàlla ngi leen di wat yàlla ngi leen di saytu ndax yàlla kum saytuwut du sotti ndax yàlla rek mën a saytu waaye bu waxee ne danaa la sàmm danaa la saytu ci lii mooy ganeen saytu ganeen sàmm la gu jagoo gu spécial goo ne bokkut ak yam boole woon ñëpp bokkuñ ñetteelu sart bi mooy boo ko dee jëfandikoo ci waxtu yi nga koy defit nga boole koog saxoo jàngal xuraan bis bu set
bis bu set na nga jàng as lëf ci alxuraan sa kam kàttan loo man alxuraan ji it amutut dayoo waaye ku nekk loo man ngay jàng ki mën a jàng ñaar fukki isib na ko jàng ki mën a jàng kaamilu bi lam bis bu set na ko mën a saxoo rek ki mën a jàng aw xët par bis ab page par bis na koy def te saxoo ko loolu ci am solo ndax it adduna jaamu yàlla yi ni ñu ko tërale ci lislaam dafa am solo mooy dañ ko tëral noo xam ne nit ki bu ko xamee daraam du ko yàqal yi mënut a ñàkk ci moom daraam du ko yàqal ndax dana ko mën a dajaleeg waxtoom noo xam ne lu mën a xew dana ko mën a def kon loolu mooy yi jiitu la ca tegawaat mooy am na ay naafile yu muy àndal yoo xam ne ku jàppandi ci moom mu di ko def ku jàppandi wut ci moom it mën naa bàyyi ba mu jàppandi ci moom mu di ko def te mooy fukki rakk yooyu julli guddi gu jot fukki rakk yoo xam ne gannaaw bu gee weesoo rek lay doon balaa fajara jot fukki rakk yi sëriñ bi daa wax ne ku mokkal alquran te man ko la gën ci moom mooy na cay jàng ñaari isib ak nisif comme niñ ko defee ci koor gi rek rakk bu ne ab robo bu dee ku mokkalul alquran wala ku ko mokkal te mënu ko lu mu ci ndax ay jot wala jafe-jafe mën na koo teg ku mu ci mën a doon na ca jàng lu mu man doonte na sax day def rakk bu ne mu jàng ci fatiha benn yoon qul huwa allahu ahad ba mu jeex ñetti yoon day doy sëkk te bu leen fàtte ne qul huwa allahu ahad tam waxoon nañ ne qul huwa allahu ahad benn bu nekk day taxaw taxawaayu kaamilu alquran loolu am solo la kon fukki rakk yi moom it tënkut kenn mën nga koo julli ci ñaar fukki minute mu jeex fukki rakka teg ci safaak witar mu jeex ñaar fukki minute donc mën ko ci julli mu jeex loolu tënkut kenn jëlul dara joxtu kenn kon wirdu wi daal sun bokki taalibe yi fi nekk ñu ngi leen koy fàttali te di leen ci soññ ndax bokk na ci yi nga xam ne lu gaaw la ci rataxal diggante nit ki boromam lii si ñax ma doon wax léegi ku ko jël te jëfandikoo ko ñeen fukki fan te sell te yàlla tax da nga gis sa bopp ak sopp goo xam ne wóor la nekku ci woon tey it jenn lor amu ci ci gàttal jenn lor amu ci jàpp naa ne sëñ Ahmadu mi mën na leen wax ne jenn lor amu ci ndax yàgg na ko jëfandikoo te gis jenn lor man mii it musuma cee gis jenn lor musuma gis ku ne jëfandikoo na ko gis jenn lor musuma ko gis mustaam kon lu mat a fonk la lu mat a bàyyi xel la moo tax it andil nañ leen ko nii ci mbind ñu bind ko ci arab yaxub cosaan bi bind koy cim transcrire ko ci yaxub tubaab bi lettre latin yi ngir koo xam ne mënut a jàng arab bi man koo jàngee ci lettre latin yi ni mu nekkee bu ko defee la ca des rek mooy Serigne Ahmadou ñu ko bëgg a jël ay kurus it am na fi képp koo xam ne fekk na yorutoon kurus mu mën a am kurus gu mu ko mën a boole man ko cee jëfandikoo li mu yëg lépp itam mi ngi ci bu ko defee Serigne Ahmadou boo amee ñoo xam ne bëgg nañ koo jël mën nañoo ñëw toog nii tàllal seen loxo Serigne Ahmadou jox leen ko moom itam am na ci ay ndigal yu wute waaye mën na maa tënk rek ci lu gàtt Cheikh Mouhamadou Mountakha jox na ko ci ndigal te Serigne Mountakha man wax na may dégg ne sëñ Bassirou moo ko jox ndigal te sëñ Bassirou Cheikhul Khadim moo ko joxoon sëñ Bassirou Cheikh Khadim moo ko joxoon kon benn ngi noonu doy na sëkk ca Mauritanie it ci taalibé Sëñ Tuubaa fa nekk ku ñuy wax Cheikh Mouhamadou ibn Ahmad Miska di nitu yàlla ku baax jox na ko ci ndigal jox ko ci ijaza te moom it sëriñam Cheikh Sidi Ahmad Miska moo ko joxoon Cheikh Sidi Ahmad Miska Cheikhul Khadim moo ko joxoon kon ak yeneen ci ay càllal yu bokkut ak yi ma tudd waaye yi ma tudd doy na sëkk ngir rek wan la ne la mën na koo joxe am na sañ-sañ joxe ko ku mu ko joxit jokk nga Cheikhul Khadim directement te lu am solo ci wërd lu mat a bàyyi xel ñun ñëpp ci ay tarixa tasawuf lañ cosaanoo ci lañ bokk niti sufiyanke yi dañ daan wax ne képp koo xam ne dund nga ci àdduna ba faatu te amoo genn càllala gu la jokk ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoon wi bu ne da nga cee bokkit bokkoo ci yaa ci dugal sa bopp waaye bokkoo ci yaakaar na nag xam nañu famille yi ñuy bokk sax bu ma ñëwoon ci famille imam bi daal ne ci laa bokk doom laa ci te taxul ma bokk ak ñoom ci nen na loolu waxi caaxaan lay doon waaye du am njëriñ duñ def dara ba boole ma ca seen lenn lu may bokk lu may jot du am kon loolu lu mat a bàyyi xel la luy jokkale nit ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu di caaxaan ndax bari na lu ciy jóge ci ay njariñ ci zahir ak ci baatin luy ñëw ci nit ki loo xam ne moom sax mënu ko nattal boppam kon xam naa ñu tënk foofu ndax waxtu wi bu ko defee Sëñ Ahmadu jox leen ko bismillah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh dañoo waxoon ci laaj rek
miy jàng xasaayit yor sama dool bi durus ndax doy na sëkk jarul may jël wérde bi wala war naa leen a boole wala waruma leen a boole wala jàng xasaayit dong doy na wuri sama jël wérde bi boobu mooy laaj bu njëkk bi. laajum ñaareel bi mooy man kat ba tey maa ngi tux laajum ñaareel bi mooy man kat ba tey maa ngi tux moo xam yàmba la moo xam cigarette moo xam póon ba tey maa ngi naan ba tey bàkkaar yi yenn yi bàyyeeguma ndax jël wérde bi mën naa ko ndéet wala ndax damay alak wala su ma ko jëlee daal lu muy demee fi wala damay bàyyi ba mën a bàyyi yooyu soo ko mën a jël waa wala déet ñaari laaj yooyu daal laa bëggoon nga tontu si bala ñu ko kii. jërëjëf sëñ Mouhamed laaj bu njëkk bi ci wàllu boole njàngum xasida ak wérdu maxuus ndax balaa maa yegg si loolu sax damay wax ne dama ko fàtte woon sun yeneen bokk yi bokk ci yeneen tariqa yi ci des yëpp ca tariqa xaadiriya chadiliya tijaaniya yëpp moo tax ñi ngi sàkku ci bokk yi fi nekk te bokk ci ñoom ñuñ ca mën a jokkool ñoom it ñu ñëw def fi lu mel ne lii ñu fi def seen njaboot yi fi nekk ñoom it ñu indil leen seen wérdu woowee leeralal leen ko bam leer ci ñoom ñu jël ko jëfandikoo ko ñoom it ndax nit ki fu mu mën a nekk daa war a jariñ ci boromam fu mu mën a nekk. kuy jàng xasida ndax mën naa tax mu bàyyi wérdu wi doyloo jàngum xasida mi rek wala doyloo wérdu wi bañ a jàng xasida déedéet ñaar yëpp njuumte la daa ma tax xam ne ñaar yëpp ndigalul Cheikhul Khadim la. du ma dugg sax ci guddal yi nga xam ne ca kaw lay jiitu waaye ci biir nii rek ci lu tënk lu gàtt lu ñëpp dégg ñaar yëpp ndigalu Sëriñ Tuubaa la te moom Cheikh la ma laa teg tari léegi texte boo xam ne mbindum Sëriñ Tuubaa la dane dama koy jëfandikoo la wax doog leen ko digal njàngum xasida buñ ko dee def ndigalu Sëriñ Tuubaa tax ñu di ko def wirdu it buñ ko dee def ndigalu Sëriñ Tuubaa tax ñu di ko def bu doon loolu mën nañoo fental suñu bopp suñu yeneen di ko def ci suñu bëgg lu baax gannaaw ñaar yëpp ndigalu sëñ bi la nag kon dàqonte amu ci ñaar yëpp la ñuy boole di ko defandoo loolu nag ñàkk xam da koy indi léeg-léeg tudd yàlla daa bari ta yaatu waaye gu ci ne daa am lu muy def mi ngi mel ne ki nga xam ne daa jàpp ne wird moom jëru ko man ngaa yem ci jàngal Alxuraan ñàkk xam la daa fàtte ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dëgg la suñu borom moo ñu digaloon jàngal Alxuraan faqra'u maa tayassara mina Alxuraan waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu wax li nekk ci alquran ci njariñ jàng ko moo ñu ko wax yonent bi ñu ko wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ñu ko wax ñu ne benn araf boo jàng ci alquran benn araf woo ci jàng lu néew fukki tuyaa ba da nga ko jàmm benn araf daal ne waxuma ne la alif laam miim araf la waaye alif benn araf la laam benn araf la miim benn araf la muy alif laam miim lu néew am nga fanweer ci ay tuyaaba lu néew léegi nag la ca des la koy ful me nga ci sa yéene ak sa sellal yàlla mën na ko ful ba mu nekk ay milliards. même yonent boobu mu ñu wax loolu moo ñu waxaat nañu tuddal ñu yeneen tudd yàlla yu dul jeex bi ñu gën a jege moo ñu wax nañu saa yu julli juróom bu noppee nañ wax subhanallah fanweer ak ñett alhamdulilah fanweer ak ñett allahu akbar fanweer ak ñett moo ñu ko wax. bu doon loolu bu ñu xasee wax la ca alxuraan rek doy na sëkk dootu jar mu ñu koy wax te wax nañu yeneen xeetu tudd yàlla yu dul jeex di ñu ko digal saxaaba yi amoon na ci ñoo xam ne dajale leen cib néeg tëjoog ñoom saleen ay tudd yàlla yu mu leen wax ñu di ko def te boobu alxuraan a ngi fi ñëpp bokk. bu doon loolu déggiinu njuumte la bu doon loolu yonent bi alayhi salaam du boole ñaar yëpp def ko waaye daf ma ta xam ne lu ci ne daa am lu muy def ci nit ki loo xam ne boo ko bàyyee loola moom mën nga koo ñàkk. kon daqonte wuñ ñaar yëpp la ñu boole sun mag ñu baax ñaanoon Cheikhul Khadim yëpp lañ daan boole di ko jëfandikoo dañ daan jàngal Qur'an seen waqaf di jàng xasida di wér di maaxus bu waxtoo jotee di def yeneen tudd yàlla sax di bokkut ak yooyu. laajub ñaareel bi waa kay ki nga xam ne dane damay tox wala damay naan sàngara mënaguma ko bàyyi kon du ma jël wér naa bàyyi ba mën ko bàyyi déedéet sëg dund xamoo fu mu yem yàlla teg ko ci sa loxo kañ lay jeex xamoo ko te ngay def lu baax léeg-léeg sa bakkan di la juumloo di la def loob safaan ngay tuuba ko dellu si xaaju te yam ak nga nangi faw nekk ci lu bon rek di ko def guddeeg bëccëg te doo def dara ci lu baax yemuñ lu mën a xew
jéem a la góorgóorlu ci bàyyi tox moomee ngay def te xam ne dalay lor waaye du la jëriñ dara. jéem a la góorgóorlu bàyyi naan sàngara moomee ngay def te xam ne dalay lor waaye du la jëriñ dara. jéem a la góorgóorlu bàyyi beneen xeetu mooy yàlla gu mën a doon te xam ne dalay lor waaye du la jëriñ dara te góorgóorlu ci lu baax lii ngay def itam. waaye itam loolu du tax nga ne mënaguma ko ba kon du ma def lii ku la wax ne la sëg dund dan la ko may ku la wax ne la yow ci sëg dund li yàlla bind ci yow da nga bàyyi mooy gii ngay def ba keroog ngay faatu kenn waxu la ko. lu mën a xew del góorgóorlu ci bàllu bon li tey góorgóorlu ci def lu baax li del dajale ñaar yëpp rek ndax suñu borom neewoon na yu baax yi dañuy far yu bon yi. innal xasanaat yudhibna sayyiaat yu bon yi ngay def yu baax yi bu ko fekkee ni mu koy effacé moo raw ab gom da koy effacé rek mu dem. kon del góorgóorlu ci bàyyi lu bon sa kem kattan waaye di góorgóorlu ci def lu baax itam sa kem kattan. waaw kon baax na bu ko defee dañuy xaw a njëkkanteeg waxtu wi ndax xam naa ne administration day dox ci temps te koy def lu baax da ngay fexe tënku ca la yoon digle bu ko defee dañuy bàyyi ñi nga xam ne bëgg dañoo jël werd wi te moom am na ci ndigal mu mën leen koo jox ngeen di ko jëfandikoo. départ bi mën naa bañ a yomb waaye bu ngeen saxee ñeen fukki guddi li mu wax ne da ngeen ci gis soppiku ci loo xam ne Sëñ Tuubaa ko digle joxe ci ndigal loolu yaakaar naa murid bu ne war nga ko def ngeen boole ko njàngum xasida mi te it ñi nga xam ne dañuy def ab safaan mel ni man te mënaguñ ko bàyyi it lii day tax ñu mën ko bàyyi la leen di dimbali waaye doone damay bàyyi ba bàyyi mën a tux wala sàngara soog koo tàmbalee jël waaye lii day raxas ba mu set wicc doomu aadama kon nag Sëñ Ahmadou bu ko defee ñi nga xam ne jëwriñ bëgg nañu ko jël ñoom ñu jox leen ko directement rek indi photocopie tolloog mu ñoom bismillah. alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim walad dallin ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك ردا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين والطف بنا وقب بنا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم